bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bokki julli di jàkkaarloog ñun salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sant a cheikhul xadim noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen ziyaara bu ñu tibbe ci sunu xol te di leen cantuk diine di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sunu borom subhanahu wa taala guddal aw fanam lool wéral ay cëram ba lépp lu mu yéene liggéeyal islaam sunu borom kàttanal ko ba mu àggale ko ci sagoom te lépp nu ànd ko moom fekke ko te tal ko naka noonu loolu la ñuy ñaanale Serigne Ahmadou Mokhtar xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha di ñaan sunu borom subhanahu wa taala dolli ak wéram ak kàttanam ba lépp lu mu yéene liggéeyal Cheikh Mouhamadul Moustapha yàlla kàttanal ko moom àggale ko ci sagoom ñi ngi nuyu ak a ziyaar saahibul fadila borom ëtt bi di Serigne Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Mbacke Madina di ñaan sunu borom subhanahu wa taala dolli ak wéram dolli kàttanam ba lépp lu mu yéene liggéeyal Serigne Mbacke Madina mu àggale ko ci sagoom te lépp mu ànd ko ak moom di ziyaare mboolem ay rakkam yëpp ak mboolem njabootu Serigne Mbacke Madina niñ ko baaxoo defee at mu nekk rek ci bis bii bu dikkee muy ñaar fukki fan ak juróom ci weeru sawal weeru kori ren jii mu dëppoog mardi le 16 mai 2023 ñu teew fii ci daarul Xuddus ci ëttub Cheikh Mouhamadul Moustapha ci kër Serigne Mbacke Madina ji jàkkaarloog jumaa ji ngir ñaan ak fàttaliku jëmm ji tedd ji nga xam ni l'islam du ko fàtte yoonu murid du ko fàtte muy Serigne Mbacke Madina ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha ni Serigne bi joxee ndigal ba ñu xëyee ba léegi ñi ngi ci bis bi ci jàng alquran ak xasaayid ak bernde ak fàttaliku jëmmam ju tedd ja bu ñu agsee nag ci waxtu wi daanañ amal plateau spécial boo xam dañ koy jagleel Serigne Mbacke Madina di ci waxtaanee dundam gu barkeel ga jikkoom yu sell ya mu mel ni kon noo ngi fi en direct teew ci kër Serigne Mbacke Madina fas yéene amal jataay boobu fas ko yéene ànd ak ay boromi xam-xam yoo xam ni ñëpp xam nañ leen seen taxawaay ci yoonu murit xam seen taxawaay ci ëtt bii di daarul Xuddus incha allahu taala xam naa ne nag waxtaan wi dana tënku ndax waxtu wi waaye li am solo rek mooy lépp lu ñu war a xam ci dundu Serigne Mbacke Madina war koo jàngate ci dundam gu barkeel gi incha allahu taala borom xam-xam yi ñu toogal danañ ñu ko leeral noo ngi ci biir plateau bi Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane ñëpp xam taxawaayam ci daarul Xuddus waaye xam taxawaayam ci ëttub xam-xam moom lañ fas yéene ànd ak jataay bi waaye tam ñi ngi fi toog ak Serigne Cheikh Fall Taïf yi nga xam ni kenn du ko laajte moom it xam nañ taxawaayam ci xam-xam xam ab yëngoom itam ci daarul Xuddus waaye itam toog ak Serigne Cheikh Diop Taïf moom itam muy kenn koo xamante ni ñëpp xam nañ taxawaayam ci xam-xam waaye xam taxawaayam ci xamle doxinu mag ña waaye itam ñu ànd koog commission communication ak culture bi nga xam ni Serigne Dame Tall moo ko jiite ak Serigne Falilou Ndiaye nga xam ne saa bu ñu tolloo ci waxtu wi danañ yabal élément yëpp ak mboolem membre yi communication ak culture ñu fekkee jataay bi mel ni ràññee ne ci ay gan yu sell ku ci mel ni Serigne Bassirou Lo Ali Aram di sëtub Serigne Ali Aram Lo ak Serigne Youssoufa Lo moom it di sëtub Serigne Mor Lo Soxna Ndiaye Bustaan Lo di ñoom itam fekke nañ jataay bi mboolem télévision yi ak rajo yi ci niveau local ak national ba international ak site internet yu bëree bëri itam ñi ngi def en direct jataay bi ñeen itam ñi ngi koy jël incha allah taala war koo jàllale kon mu nekk jataay yu am solo yoo xamante ni nii ñi nga xam ne ñi ngi dégg suñu kàddu ak ñi nga xam ne teewuñu ci kër gi war nañoo mën a dund màggal gi comme ni ko waa kër gi di dundee moo tax ngir njëkkante waxtu wi nag bu ñu tolloo ci waxtu wi ñu fas yéene ànd ak borom xam-xam yi ma tudd léegi ci waxtaane dund ak jaar-jaaru Serigne Mbacke Madina ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha mu mel ni nag waxtaan wi ni ñu ko fas yéene doxale incha allahu taala danañ jox sunu kaddu Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane danañu dikkal ci ab tënk bu gàtt ci Serigne Mbacke Madina aw askanam am njàngam fi mu ganee jamono am njàngam fi ñu ko jaaral ci alxuraan xam-xam ak tarbiyaam waaye itam dana dikk itam ci ñaareelu tomb bi ci waxtaane dëgg nag taxawaayu Serigne Mbacke Madina ci lislaam ak taxawaayu Serigne Mbacke Madina ci yoonu murit ak lenn ci ay réalisation ak lenn ci ay jikkoom yoo xamante ni mën nañ koo royee ci Serigne Mbacke Madina kon Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane dana ñëw ak ñun foofu su noppee itam Serigne Cheikh Fall Taïf dana dikk ak ñun ci lenn ci jikkoy Serigne Mbacke Madina ak lenn ci seere yoo xamante ni kilifa mi nga xam ne ñoom la fi bokkaloon nekkal ak kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkaloon l'islam bi seere nañ ko ci Serigne Mbacke Madina
ndax ku ne xam na ni sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innama bu'astu li utammima makarimal axlaaq dañu maa yabal si ngir ma mottali tedd ngay jikko. kon nag liñ mën a roye ci Serigne Mbacké Madina bokk na ci ay jikkoom yu tedd yooyee Serigne Cheikh Fall Taïf dana dikk ak ñun lenn ci jikkooy Serigne Mbacké Madina. waaye itam bu ñu noppee Serigne Cheikh Diop Taïf dana def ak ñun benn synthèse ci li Serigne Ahmadou Ndiaye doon wax ak Serigne Cheikh Fall doon wax Serigne Cheikh Diop Taïf dana def benn synthèse. bu noppee ci synthèse boobu nag dana ci sof nag dëgg-dëgg yi bennoo gi nga xamante nii day taxawaay boo xam ni ndaka jekk moom la kër gi am tàmbale ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ak Serigne Mbacké Madina te ñoom ñaar ñu jëmmaloon ko lool Serigne Cheikh dana ñëw ci tomb boobu gën koo yaatal bu baax a baax ak lu ñu mën a royee ci jëmm yu tedd yooyu ba gën a mën a bennale suñuy jëmm ak suñuy xol kon noonu lañ fas yéene tënke waxtaan wi incha allah taala ngir bañ a guddal day di daal di jox suñu kaddu Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane di borom xam-xam boo xamante ni kenn nattabliwu ko ci xam-xamam bu rafet macha allah taala mu fas yéene dikk ak nun ci lenn ci dunduk Serigne Mbacké Madina Serigne Mbacké Madina aw askanam ak ganeem jamono ak am njàngam alquran ak xam-xam ak lenn ci tarbiya gu ko Cheikh Mouhamadou Moustapha tarbiya waaye itam gannaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha taxawaayam ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak gannaaw Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké itam taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko ci kër gi waaye taxawoon ko ci yoonu murid ak lenn ci ay jikkoom ak lenn ci ay réalisation comme dañuy daal jox kàddu gi Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane mu dikk ak nun ci tomb boobu ci Serigne Mbacké Madina ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha. billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabiyyin karim sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi dawi ridwani wa tamkin. bokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara kenn ku nekk ab nuyu akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñu borom jox. ñoo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaan suñu borom dolli ko sàmm dolli ko aar li mu yéene suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. di ziyaar bu baax jëwriñam ji ko nekkal Daaru Xuddus ci sëriñ Ahmadul Muxtaar ñaan suñu borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam. di ziyaar bu baax borom ëtt bi di jëwriñi kër gi di sëriñ Cheikh Mbacké Madina ak mboolem ñi mu bokkal sëriñ Mbacké Madina ñëpp ñu ngi leen di ziyaar di leen ndokkeel ci bis bi di ñaan suñu borom dëgëral taxawaayam yokk wéram ak wërsëgam te barkeel liggéey bi barkeel sëriñ bi. di nuyu mboolem bokki talibé yi rawatina commission culturelle ak communication di ñu dénk saytu liggéey bi ñuy joxe ak mboolem ñiñ ko àndal yëpp ci waa presse bi. ñu ngi ñaanal ñëpp yërmande suñu borom akum njëggalam barkeb sëriñ bi. di jëkkante ak waxtu wi ñu yëkkati sunu kàddu muy kàddu fàttalente rek kàddu laayante biir ci jataay yu demee nii ñuy fàttaliku kenn ci mag ñi ñu jéem a fàttaliku aw doxinam fàttaliku ay jikkoom ngir ñu mën cee roy. ñu jëkkante ak waxtu wi yëkkati sunu kàddu fàttalante laayante biir ci fii jamono toll mu laaj ñu fàttaliku mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoom lañu suñu borom dénkoon ñu dunde woon ak yi tegoon seen tànk fa leen suñu borom joxoñoon wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. jamono itam laaj ñu waxtaane jikko yu mag ñooñi ndax fii jamono toll wax ni jamono jiinu toll dafa mel ni lëndëmuk timis la lu mu gën a jëm ci kanam gën a ñuul. ñu gis ni jamono jiinu toll su fekkee gën a bon ci jamono yi fi jaaroon bokk na ci yi fi gën a bon. bu doomu aadama demee ba am sañ-sañu lu ko neex wax
te du mujj fenn, am sañ-sañu lu ko neex def, koo dénk mu lekk, koo dénteel mu senn. Bu boobaa dañuy xam ni am nañ crise des valeurs. bu boobaa ana jikko ju rafet. lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni innama bu'istu li utammima makarimal axlaq. ana taxawaayu mag ñi. bu boobaa nag jamono laaj na suñuy jataay nu waxtaanewaat suñu bopp ba xam noonu doona leen nu bàyyeeloon fan lañ ci féet, ndax fii jamono toll yàlla dogal nag li ñu am ci ay référence mëneesu leen a waxtaan ci benn jataay, waaye jataay buñ ci mën di am nag mën nañoo tànn kenn mu wuutu ko ña ca des. tey ñu tànn borom ëtt bii di Sëriñ Mbàkke Madina, muy koo xamante ni nii mat naa bàyyi xel ci wet yëpp, ndax ab université la. lépp loo xamante ni dundu doomu aadama dana ko soxla ci kaw suuf ngir addunaam jag ëllëgam jag, dundam gu sell googee ëmb na ko. moo tax nu bëgg koo waxtaane, waaye ci ay minutes yu gàtt lañ koy tënk ndax xataayu waxtu wi. moom nag soo koy waxtaane mënoon ñàkk a tudd aw askanam. loolu itam dañ ciy jànge rek ni aw jiw dañ koy tànn. dañ ciy jànge itam ni doom ba boo ko bëggee yar ba mu juddoogut nga koy tàmbalee yar. soo xasee xaar ba mu juddu doom ji tënn la mënutoo koo yar. ndax lan mag ñi dañ daan wax ni képp koo xamante ni nii càmmiñam néexu la bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la dong ngay jur. kon laaj na ñu tànn ngir waajal sunu njaboot ak fooye bala nga ko taxawal war ngaa jàngat yow sa bopp ba xam doom ju mel nan nga bëgg a jur, ban façon doom nga bëgg a jur, nga wëri ndeyam ci biir société bi. ku jigéen kii war naa jàngat boppam ba xam ban doom la bëgg a jur, mu dem wëri bàyyam ci biir société bi. te loolu ki yàlla yónni ci ñun joxoñoon nañu ab joxoñ, waxoon nu ñuy sampe kër, te ñeenti façon ngi sampinu kër rekk moo am. muy benn nga takk ngir taar, mooy ndaw si daa rafet faaw nga jël ko, walla daa bokk ci famille bu am situation te Sénégalais yi wax ci yax bu rëy laa jëlee donte kenn la ab yaxam tuutul ndax ñun ñëpp ci Adama lañ bàyyi ko, walla daa am situation financièrement nga bëgg ajastandiku, walla jikko ak diine. ki yàlla yónni nag nee na bu ngeen dee jël leen borom jikko ju rafet, borom diine. su ngeen ko deful door ngeen seen loxo ci ëkk. booy jël da ngay jël ku am diine. kooku yi la nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. looloo taxoon it Sëriñ Tuubaa doon wax wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birru ya mu'in. ci kooku yi rek nga mën a amee jiw wu barkeel. bokk yi li gën a jafe mooy juri doom ñëpp baax, loolu moo jafe lool. mel ni ñëpp itam yomb na waaye gën a jafe, waaye mel ni ñëpp moom yomb na waaye gën nag moo jafe. kon faw nu am wàccaay ngir mën a rawale li des ci sunuy jikko, ndax waxtaan wi ngir mu am njariñ mooy gone yi ñoo koy jariñoo. ndax ñoom xëy na seeni foyer taxawagul, waaye mag ñi itam mën nañ koo jariñoo ba fiñ jaar duñ fi jaarale gone yi, muy tànnal leen walla dimbali leen ci tànn gi, dimbali leen itam ci pépinière bi ñëw bu ëllëgee
nu ñuy def ba mu doon bu set wecc borom jikko yu rafet. loolu nag résultat bii nu am ci mag ñi ci la ñuy sukkandiku muy dañ leen a tànnal rek ay waajur ba pare yar leen tàggat ci seeni cër sol ci seeni xel xam-xam ñoom it ñu sàmm loola moo leen may résultat bi noonu. sëñ Mbàkke Madina mënoo koo tudd te tuddoo Kokki ak Ndaam. Kokki ak Ndaam nag lañ leen daan tudde du aw sant, ngor la woon gu ne ci ñoom ak diine ñu dund ko di ko jëfe ci seeni cër ba nit ña ràññee leen ca seeni jikko rafet ba ku jaxasoog ñoom ñu soppi la. loolu lañ leen doon tàgge. waaye su fekkente ne ni loolu amut ñoog ñëpp a yem. kon tagguwuñ leen ci kii daa sant Lo kii daa sant Jóob déedéet dañ leen doon tàgge jikko la ju ne woon ci ñoom. Matar Ndumbe Sëñ Tuubaa day wax ci Jasaawul Safarul Atuuf ni mooy sangu ko mu jamonoon teel ci suufus Kajoor ba mu fay ne boobu seede képp doy na lu jar sax ñuy seetiyaat boroom xam-xam yee ca des lu ñu wax ndax kii wax waxam doy na sëkk ñu Seexul Xadiim. Matar Ndumbe moom yi nag moo jur ku ñuy wax Modou Fa Xujja jur Njaga Isa. Njaga Isa moom yi nag moo jur soxna Faati Isa miy waajuru maam Cerno Birahim ak soxna Aminta Mbàkke ak Faatimatu Bintu. Faatimatu Bintu sëñ Modou Mbé lañ ko jox mu am ci sëñ Modou Xabaar. Aminta Mbàkke sëñ Ndaam Abdourahman Lo lañ ko jox mu am ca ku ñuy wax Faati Lo ñu jox ko sëñ Amar Fall Mbàkke mu am ci sëñ Cheikh Faati ak sëñ Abdul Quddus doonoon na xalifa Mbàkke Kajoor rahmatullahi alayhi. mu teg ci Aminta Lo ñu jox ko Cheikh Mouhamadul Moustapha mu am ci soxna Mariamu ak sëñ Mbàkke Madina. mu teg ci Astou Lo ñu jox ko sëñ Fallu mu taawloo ci soxna Mbenn Fallu muy taawu sëñ Fallu. mu am Mareema ñu jox ko sëñ Basiiru mu am ci soxna Astou ak soxna Daba. soxna Astou ñu jox ko sëñ Abdul Asis Baara mu am ci sëñ Moustapha Mbàkke Abdul Asis. mu am soxna Xari Lo mu jur sëñ Abdou Xari muy waajuru sëriñ Alhaaji Mbàkke Abdou Xari ñu miin kër gi xam nañ ak ñi mu bokkal. wax soxna Daba di waajuru soxna Ngaya mi jur sëñ Cheikh Ngaya bokk ci jawriñ yi kër gi. ñooñu ci néeg boobu yi la ñu bàyyi ko. waaye Njaga Isa moom yi nag moo jur Xari Maam Jóob mi waajuru soxna Aminta Lo mu jur sëñ Muusa ak sëñ Baara. Xari Maam Njaga Isa moo jur Ndaak mu jur Masamba Gàdd mu jur sëñ Mor Jàndam mu jur sëñ Mbàkke Soxna Lo ak Cheikh Abdul Fatah. ba tey Njaga Isa moom yi moo jur Pend Buya mu jur Mareema Binta Jaxate ak Mareema. Binta jur soxna Mbàkke Jaxate muy waajuru sëñ Adi Touré ca Faas. naka noonu itam moo jur Mareema mu jur sëñ Matar Mareema muy waajuru sëñ Madiba Silla. Njaga Isa moom moo jur Madu Maam Soxna Fall mu jur soxna Faati Madu Maam muy waajuru Cheikh Mouhamadul Bachir mi waajuru sëñ Muntaxa mi doon xalifa sëñ Tuubaa ci jamono ji. naka noonu itam moo jur May Balla mu jur Awa Balla Kumba Ñuul mu jur sëñ Moodu Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ak soxna Faati Mbàkke. soxna Faati Mbàkke ñu jox ko sëñ Amsatu Jaxate mu am ci soxna Seynabu Jaxate ak soxna Absa soxna Seynabu Jaxate ñu jox ko sëñ Suhaybu am ci Cheikh Mbàkke Suhaybu. soxna Absa moo jur sëriñ Hamsa moom Cheikh Abdul Ahad. kon dañuy gis ni njaboot la rek
gu barkeel foofii la mag ñi tànne foofii la bàyyi ko loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax léeg-léeg nag nga dégg gaa yu naan ab judd amul solo waaye koo dégg mu di ko wax daa amutub judd waaye ku amub judd da nga xam ni judd am na solo te bala nga koon a xam nga soxla mbote bali bali wala xarum pël-pël da ngay xamee ab judd wala nga yor naaru góor kee yor fasu park bëgg koo jaay bu boobaa ngay xam ne ab judd am na solo kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax su juddu rëyee jikko day mat su jikko matee jëf rëy te rafet su ko defee dara du yàqu foofii la bàyyi ko mënoon nañoo wax lu gën a yaatu ci loolu waaye ab joxañ lay doon rek ci ni aw jiwu dañ koy tànn mooy tax nga am gàncax gu baax ñuy wax ni dam benn boroom xam-xam bu ñu indiloon as ngoone bëgg ko yaral kooku ni ko kii yar ko weesu na mu amaat doom indi ko mu ni ko kii yar ko weesu na kooku ni ko yaa ngi may bëgg a jaaxal indi naa fi ku toll ci dal jàng nga ni ma yar ko weesu na ma indiwaat fi koo xamante ni bi mu feree bis bi del séegul nga ni ma ko yar ko weesu na mu ni ko waaw bi nga bëggee ma yaral la ko danga ma ko war a nox ma tànnal la ndey ja kon ci tànn ndey la ñuy tàmbalee yarub gone waaye boo xasee xaar ba mu judd am na ci jikko yoo xamante ni ndono la ca deret jala ne mënoo ci dara moo tax mag ñi toppoon joxoñ bii leen sallallahu alayhi wa sallam joxoñoon ba sun borom defal leen njaboot gu barkeel bi mu ganee àdduna itam ciy diggante ñaari waajur yi sellu yooyu yi muy soxna Aminata Lo moom yi ak Cheikh Mouhamadul Moustapha kon sëtub sëñ Daam Abdourahman Lo sët la ci maam Thierno Birahim ndax mook waajur mook maamam ju jigéen ñoo bokk ndey ak baay sët la ci Seexul Xadim sëñ Daam Abdourahman Lo nag waxoon na ni ko maam yi nga am maa ci gën a yaafus loolu ab soññ la mooy fexeel ba bokk ca ña gën ndax bu ko ne maam yi nga am maa ci gën a yaafus sëñ Daam koo xam-xam ni du yaafus ndax ku sëñ Tuubaa wóolu ba jox la ay doomam ngay def alxuraan ci ñoom bu la jikkoom doyut woon doo leen ko jox rawatina itam sëñ bi wóolu ko ba ñi mu dëkkaale woon muy waa barsàq yi ñu ca bari ca kër sëñ Daam Abdourahman Lo fa lañ ne woon bari na ci njaboot gi foofa lañ feeñe jamono ca kër sëñ Daam loolu itam ab taxawaay la loolu feeñ na ci dundu sëñ Mbàkke Madina waaye ndax dañoo doyloo bokk yu baax ya rek déedéet daa mata dal jàng ñu yóbbu ko ci barab yoo xamante ni lañ fa doon sàkku mooy sol ci am xelam xam-xam yaral ko ay cëram ba mu yaru tàggat leen bañ nangoo sonn xamal ko nu ñuy jaamoo yàlla itam teggaa ko ca bam nangu koo def loolu itam feeñ na ndax sëñ Tuubaa bañ koy laaj ni ko ndaw luñ yarut dani bu màgget di mag mu xamadi jamono jii nag lu nu sonal mooy mag mu xamadi rek nu sonal ñoo tasaaroo fépp te mag nag bu xamadee ba pare am barke du neex a dëkkal bu amul barke nag ak dëgër bopp lay dunde kenn mënu ko wàññi te jamono ji nit ñi matériel la ñuy topp moom lañ teg seen bët moo tax jikko yu bari réer loolu nag jamono soxla na ko ñu waxtaane waat bi nga xamante ni doon nañ ko jàngloo dañoo sonn ca njàng ma maanaam nit ñi dañoo àgg ci ñàkk jom goo xamante ni boo tuddee kilifa dañ naan dañ koo sol njàng ma am njàng kenn lañ ko solul
xaw a dee rek te tax ñu xam parce que jàng daa néexut ci bakkan da ko bëggut moo tax ndaw lu nangoo jàng amul mag mu nangoo jàngalee fi ne parce que kon liñ koy def loo xamagu ko faw ñu gas suñ doom yi ci daara yi galeen ci wutum xam-xam mooy tax réew mi jóge fii mu nekk waaye dafa mel ni am njàng lañ gën a gannaawal ndax bopp yu bari boo ca demee la seeni xel di jàpp mooy xaalis moom dañ koy lijjanti waaye kenn du ko liggéey moo tax li ëpp ci population bi ay sàcc la ñu raw ndax bari na ci ñoo xamante ni seenub salaire mënta def la ñuy def te lañ def ëpp na seenub salaire kon fan lañ ko jële mooy jikko yu yàqu yi rek mooy koo dénk mu lekk moom nag ginnaaw buñ ko jaaralee ci barab yooyu yii muy jàng alxuraan jàng xam-xamub diine diggante usnu maab ak njaareem dem nañ fi gànnaar ñibbi siwaat ci sàkku xam-xam ba ñëwee itam doyloowuñ loola dañoo continué waat andi leen Tuuba andi sëñ Habibu Mbàkke al imam mu leen di jàngal di leen saytu ba waajur wu leen doon jàngaloo xelam dal ci ni njaboot gi li mu bëggoon ci ñoom ci xam-xam am na mooy mosu caa teg gi bëtam ci fuñ fi mën a jëm moo leen fay jëmale loolu itam parents yi waroon nañ koo jëlaale en compte muy sunu doom yi nekk ci daara yi di jàng ñu jël sunu bët teg ca moo xam daara jum ci man di doon di xool itam li ñuy jàng ak li ñuy siiw waaye daa mel ni Sénégal moom ay waxkat rek la ñuy formé ndax ñaare gone yi ñi ci nekk cité koo ci laaj danaa la ell lay def xaw ma daa gën a yomb xaw ma nu mu demee daal waaye wax rek la ñuy jàng te wax moom du avancé am réew wax yi kese moo tax ku ci làkki tubaab ñu tàj waaye boo nu wanee gannaaw zéro mag ñi nag doon nañ bàyyi xel seen njaboot liñ leen di def loo bi nga xamante ni jàng nañ ba pare sëñ Moussa daa wut ay suuf bëgg ñu dem ca liggéey moo tax mu wax sëñ Cheikh ni ko nay de suuf sa lijjanti naa ko ba yàq coow wees na ci dama bëgg nga dem fa liggéey daani sa doole ndax danga ko man sëñ Cheikh ni ko danaa ko man mu ni sëñ Mbàkke Madina Tuubaa Kayel suuf sa lijjanti naa ko ba coow wees na ci ndax danga fa mën a dem liggéey mu ni ko danaa ko man loolu moo leen tàggale moo ko sëñ Cheikh waaye ñoo bokkoon di def lépp loolu nag du tàggale mooy kenn ku ci nekk bu liggéey jotee da ngay dem liggéey su liggéey ba jeexee ñu dajawaat ci biir kër gi sëñ Mbàkke Madina nekk Tuubaa Kayel sëñ Cheikh nekk Nayde su nawet bi jeexee ñu dajawaat ci biir kër gi wéyal seenum njàngum xam-xam ci gëstu ak di jëlaale ay cours particulier ci njàngum tubaab ba liñ ci xam foofu lañ ko xamee maam buñ jàpp mukk ni xamuñu dara ci njàngum tubaab jàng nañ ko te seen waajur bokk na ci ñi leen taxaw ñoo Ahmed Hamid Wan di leen jàppale ci njàng mi doomi murid yi nga xamante ni ci réewi taax dëkki taax yi lañ dëkk itam tey jàng tubaab bu vacances jotee ñuy vacances fii doon nañ leen jàppale ci seen njàng moom yi ba la ca sun borom dogal ñu war koo xam ñu xam ko waaye sëñ Moussa itam waxoon nag ni leen ni itam nag li ma bëggoon ngeen jàng ko ci téere yi muy alxuraan téere suñ borom bi di seen xasaay timaam yi di yeneen fànni xam-xam loolu lépp sama xel dal na ci waaye dama bëgg nag ngeen ñëw jàng ma man moom ci boppam ñu nekk ak moom di ko jàng di xam aw doxalinam ak jubluwaayam loolu itam bokkoon na ci aw yarinam taqoo gu mu taqoo woon ak ñoom bañ xam ak bëggam lan la àll boobu yi ñu newoon di bayit nekkuñu ca woon ngir wut alal waaye liggéey day lu mënta ñàkk daa am lu nu fi tax a nekk ak lu nu fi tax a nekk
li nu fi tax a ne mooy jaamu yàlla, li nu fi tax a nekk mooy liggéey. as gor bu bëggee moom boppam day nangoo daan doole. soo nangoo daan sa doole boo amee soxla da nga ko faj te yoonu kenn du ca ne. waaye li gën a jafe mooy distaane soxla ba pare des ak sa personnalité. loolu yombul. distaane soxla ba pare des ak sa personnalité loolu yombul. loolu moom moo leen sooboon ci ñu di leen liggéeyloo. lépp luñ ca mos a amee jox nañ ko addiyee Sëñ Moussa mosuñu ko dajale. kenn ci ñoom mosu ci xam mbayum renam lu mu doon. lu dul ni bu mbay ma paree ba nga ñëw jébbale ko que sëñ Modou di yebal ngir mu dem toppatoo ji ko def ko xaalis kooku moo lay wax ni la sa mbayum daaw ma nangam la. waaye ñoom bayuñu woon ngir wut xaalis ñu doon bay di joxe addiya buñ paree nag door a wuti luñ dundee foofu lañ leen jaarale. taxoo googu yi ñu taxoo nga xamante ni ñoom ñaar ñoo maase ndax seenu ñaar magante matut ñaari ay bés magante ak sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina matul 15 jours waaye bu ñu leen di waxtaanee ñoom ñaar da ngay defee ni sëñ Cheikh da ko mën a jur te matul 15 jours waaye taxoo gi ñu taxoo woon bokk barab bi ñu bokk jànge alxuraan jànge fa xam-xam lépp ci ak ndaw ñu defandoo ko nekkandoo woon ci ron kepparu waajur woowu xam ak bëggam moo tax suñu borom boole leen. loolu nag war nañ cee jànge nun ñëpp du sëriñ si rek waaye nun ñëpp parce que kenn ku nekk ci ñun ñi am ngay doomi baay boo amuti doomi baay it am ngay doomi ndey yoo war a àndal nga lijjanti nag fexe ba seen diggante gën a ratax te jànge ko ci mag ñi xam ni toppee xëñul kenn ab cëram. te nit boo ko waree dimbali te dimbali woo ko bu sànkoo yow ñi ko sànk ci nga bokk te gis nañ ñi seetaat mi bari na ñoom nag loolu darul leen waaye nag waajur yi da leen a boole muy Cheikh Mouhamadul Moustapha daf leen a boole digal leen itam ñu boole seen bopp ànd te yàlla tax ñu jëfe loola doon misaal nag ci yoon wi moo xamante ni tey la ko jamono gënu soxla ndax fii jamono toll ci yàquteg jikko yi mooy ñi war a ànd moom àndatul ñi war a dimbalante la loolu ci waaye ëppalee daal la koy wan te it yëf yi ëppalante gi yëpp jëmut ci ak ragal yàlla ci matériel rek la jëm mooy tabax buy col-coli oto buy nes-nesi xaalis ak col maam bari na ci ñoo xam sax fi mu doon bu ñu war a demu xew faaw ñu laaj bu ñu xamee ni diw dana fa ñëw faaw ñu laaj ndax diw dikk na wala dikkagut dañuy bàyyi ba diw ñëw ñu laaj ba xam lu mu sol ngir ñoom ñu mën a sol concurrence ak moom bu jamono tolloo foofa nag critique na kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax foofu lañ leen jaarale. bi yàlla dogalee sëñ Modou te du tee sa àdduna di jàpp waaye nag bu ngeen ko defee beru kenn gisu ci sa morom sagalu leen sëñ Tuubaa siggalu leen dama bëgg ngeen ànd te yàlla tax lu fi nekk nekkal fi ñëpp su ëllëgee ku ca war a topp yàlla xam na loolee leen waajur yu joxoñoon foofee lañ jeexal seenu dund te foofii la jamono gën a soxlaa fi mu toll nii ci nu boole sunu bopp boole sunuy man-man boole sunu bëgg mooy tax li ñuy wut nu am ko ndax li ñuy wut moom beru am ko yombul waaye saytaane di mbër mu am doole te moom pour mu am ndam mooy dañuy tàggale rek day fexe ba kenn du ànd ak moroom kenn ku ci nekk di wàññi weex-weex waaw bu ko defee ànd du am ñoom nag la tax ñu mënoon a ànd mooy sëñ Cheikh daa bëggut àdduna sëñ Mbàkke Madina iñaanut loolu moo taxoon ñu mën a ànd sëñ Cheikh itam du kilifa mbëtt kilifa mbëtt boo ko jiitoo mu ni day force sama gunóor yi su ngeen làngee mu ni moroom la ma def boo toppee ci gannaaw mu ni day jog sama génn waaye yooyu jikko néew doon ci ñoom ñaar ñu ànd jiitlante seen waajur yu fi nekk doon seen kilifa bi yàlla dogalee Cheikh Mouhamadou Moustapha dëkkaale ak borom ñu jox seen bopp Cheikh Mouhamadul Fadal
moo doon seen sëriñ ñoom ñëpp. waaye ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha sëñ Cheikh mooy kilifa gi ñu ànd ca dénkaan na leen sëñ Modou Sa dénkoon ci sàmm ormay sëñ Tuubaa ji te waxoon na leen itam nag ni leen yéen kat bàyyi yi ma leen fii bàyyil bokkul ak bàyyi yi li ma fi sëñ Tuubaa bàyyi loon ndax bàyyi yi ma fi sëñ Tuubaa bàyyi loon lañ waxoon buñ ci jógut may seen sëriñ ndax sëñ Bàmba lañ yaakaar waaye yéen nag bàyyi yi ma leen fii bàyyil ñooy doon seeni sëriñ ndax ñoom sëñ Bàmba leen jur te yéen sëñ Bàmba juru leen kon jërul woon ay doomam teg ko ci kaw kenn da leen yamale woon fañ war a yam ñoom it ñu xam seen bopp teg seen tànk fañ ko war a teg doon ay taalibe yuy liggéeyal sëñ Tuubaa ci ron seeni kilif loolu bokkoon na ci seenu doxal nga gis ni kon borom bis bii ñuy waxtaane ay jikkoo ngi ci moom yoo xamante ne nii li fekk jikko yooyu dellusiwut coow lii du fi jóg sëñ Mbàkke Madina ñëpp xamoon nañ ci moom ak woyof te diis gan mu nag xamoon nañ ci moom itam ak mën a muñ xam ci moom ak yaatu ak tabe xam ci moom ak lewet xam ci moom ngor xam ci moom diine soo ko nee sut xool ko boo siggee xool sa bopp da ngay rus ndax da lay wóor ni moom la ko yàlla digal ma nga ci te mooy mu jàmm ñépp xam nañ ne aabid la te boo ko gisee rek jëmm ji doo saxaar sax ñu naa la kii nangam yaa koy xamal sa bopp doon kilifa goo xamante ne ni gu woyofal boppam la ngir njabootam mën koo ñeme waaye doon kilifa gu am njariñ nag ndax bokk yi ku bëgg a yilifee da ngay am ful ba pare am njariñ ku bëgg a yilif da nga am ful am njariñ soo amee ful te amoo njariñ koo yilif dana la yem te nit waroo koo yilif mu la yem boo amee ful te amoo njariñ koo yilif da lay bañ te nit waroo koo yilif mu di la bañ moo tax waaye jamono jii ñu toll moom ñi yëg seen bopp daa bari maanaam daa bari ñoo xam ne dañoo def seen bopp or jàppe nit ñi ci des përëm daa am ñoo xam ne dañoo jàpp ni fa ñu yëg daa kawe ba tax bu jëmee nit ñi day tuuti ci ñoom ñu jàpp ni nit ñi ko muy picc waaye nit ñi tam ñoom it buñ téenee xool la yàkkum piccee yem ci ñoom so boo toogoon ci sorol jumaa jee jàpp ni yaa féete kaw ñëpp ba sëgg di xool nit ñi ba nit ñi ko muy picc ñoom it buñ téenee xool la yàkkum piccee yi tolloo ci ñoom ni nga leen di xeebee lu ko raw lañ lay xeeb loolu taxoon mag ñi waaye faloon seen bopp mosuñoo wane seenub dayo mosuñoo wane fenn seenub daraja doon ko mën a muñ itam ndax nit ñi ku mënta muñ doo ànd ak ñoom ndax seeni bang-bang sëñ Fallu daan wax ne ñaar rek nu fi bàyyee xaj ak xajoo xaj seeni bang-bang xaj seeni bon ak xajoo seeni bang-bang ñaar yooyu rek nu fi ba moom loolu la ñu fi bàyyoo waaye bokkoon na ci ay melokaanam sëñ Mbàkke Madina daf daan wax ni bu kenn ñëw di ma nettali dara bu kenn ñëw di ma nettali dara sëriñ moom ku sëgg fi moom da nga ko wax lu mën di dégg waaye bu kenn ñëw di ma nettali dara parce que bari na gaa yi rookam joo xamante ni lañ lay nettali dara du ci dëgg te doo ko mën a ñàkk gëm la sëñ Mbàkke soxla loolu daan wax rek nit ki la jox boppam jox lay doomam di la liggéeyal léeg-léeg mu nuyu la ànd ak jooy nee na néew na mu wéet ak yow wax la dara te gëmoo ko waaye ñi ci ëpp waxuñu dëgg taalibe yi bari dañuy tirise léeg-léeg ñu jooy sa kanam comédien rek léeg-léeg ñu buub seenu njaboot ñëw wax a wax ba ne xaw takk seen digg dara du ci dëgg dara waaye dañu xam ni mënees naa nax nit ñi waaye mënoo nax sa bopp mënoo nax yàlla te yàlla mooy fay foofu la jamono toll fi mu doon waaye mag ñi foofu lañ ñëw doonoon itam nit ku yaatu koo xam ne xajoon na ñëpp ndax jikko ju rafet doonoon nit ab tab boo xamante ni musta dencal dara ngir ëllëg lu mu musa am joxaat na ko jaami yàlla yi bañ na ko ba dawul tëju ñu ko miin ñëpp xam nañ ni néeg ba mu newoon bayti nga xam ne fa lay bu xëyee ubbi na bunt yi yor kaamilu alxuraan tëdd ci kawam nii doomam ji di def rek dama ni sëñ Cheikh Madina koo gisut yaa ko seetiwut waaye tëjuwut tukkiwut
dawut responsabilité. ku fa ñëw la doon sa wërsëg te nekk ci loxoom dana la ko jox. sëñ Mbàkke Madina noonu la doon dunde mu doon jataay bu am solo ci moom. nga gis ni itam ni nit ku lewet la, mooy pour nga gis si toog jam yombut, xanaa nga toroxal doomu aadama ci kanam wala nga def lu dëppoowut ak njàngalem suñ borom. boo ko defee moom da nga xam awi réaction. ku dégg ndigal la itam ndax nag fa ko suñ borom joxoñoon moom mu teg fa tànkam kenn jëlee ko fa te ay bokkam seede nañ ko. seeblaat nee na bu Sëñ Tuubaa del si waatoon jamono Sëñ Mbàkke Madina du soppi ab toogaayam. loolu nag lu mu dund la diggam ak njabootuk Sëñ Tuubaa gépp. doon itam ku ñeme njaboot, ku ñeme njaboot lool. doomi Sëñ Tuubaa yépp itam joxoon ko wàccuwaay bu rëy ci seen xol, ndax doomi Sëñ Tuubaa lañ ko jàppe woon. doomi Sëñ Tuubaa lañ ko jàppe woon ba tax na luñ fi daan séddale ci yoon wi seeblaat day wax ni na wàllam génn. ba fi njóg a kebe bi mu fi jëndee oto yi rek seeblaat xool liste ba turu Sëñ Mbàkke Madina néew ci ba mu yoroon moom la jël jox ko Sëñ Mbàkke Madina. bi Sëñ Cheikh demee barsàq Sëñ Mbàkke Madina des bi di xalifa kër Sëñ Muusaa itam la ni ko kenn magu la kenn rawu la nañ lay fekk si. booba lañ tàmbalee jullee ab néew fee ci Daaru Xuddoos waaye doonul woon barabu julliwukaay. Sëñ Mbàkke Madina lañ fa daan fekk si ndax booba moo mag ci yoon wi. sët la waaye booba moo mag ci yoon wi waaye booba ñoom ñii mu seqal yoon wi moom doomi Sëñ Tuubaa lañ ko jàpp. moo tax seeblaat ni ko nañ koy fekki. moo taxoon muy jullee foofa it di fa taxawu ñi dem ba sax. doon itam ku yàlla nangu mbiram ndax ci teel nag ci teel dem na Daarul Muxti yi kenn ci jëwriñi maam Cerno yi wàcc ab liggéey ca mag ña. Sëñ Mbàkke Madina dem fa maam Cerno wax ni na ko sëriñ taxaw. Sëñ Mbàkke Madina taxawu ko am ko taxawoo ba pare mag ñi ni ñuy def rek moom looy def duñ ca xam dara waaye buñ paree danañ ci am gisin. ñu ni daal mag mu toll nii liggéeyal maam Cerno ba wàcc borom daaru génnul taxawu ko, xanaa bàyyi ko ak tuut tànk bi nga xam ne ay atam bëreegul mu di ko taxawu. ñoom noonu lañ gisee. maam Cerno ni leen wóote na ma ak yéen gis-gis, damaa gis ni sëriñ ku yàlla rus la kum taxawu ñu tin ko moo tax. te loolu maam Cerno ko seere ci moom. kon du loo xamante ni daa màggat door ca àgg waaye da ko njëlbeenu. bala ngaa kàbbar ñu jéggal ñi ci sa gannaaw, bala ngaa jéggalul néew bi ñu jéggal ñi ci sa gannaaw. loolu nag yombut fi mu doon nii loolu moom yombut. boo doon laajub lis nag kenn ku ne mën na la yót waayam waaye da nga xam ni moom yombut. te loolu lu teel la ci moom ba mu koy am booba yàgg na. nga gis ni itam ni bokk na ci ay taxawaayam taxawu Sëñ Cheikh mi nga xamante ne ni ñoo bokk lépp te muy jëwriñu kër gi. seen yaari kër yi genn la. Sëñ Cheikh a jëkk a tabax miire këram bi ko waa këram waxee ni ko dañoo bëggoon nga miire kër gi ndax Sëñ Cheikh miire na dañu leen loolu daa mel ni diir mbagg Cheikh la. ñun ku ci gën a jëkk ku ci jëkk a jekk sa magoon ko ndax liggéeyam day léegi ci wërsëg lañ ko teg. maanaam liggéeyam day léegi ci wërsëg lañ ko teg te wërsëg moom bokkut ak liggéeyam day jotewuñ dara. xaalis moom la dox ba waxoon rek tubaab bee koy liggéey waaye yàlla koy séddale. kër ju bari taxut nga mën ko am. boo demee ci réewi tubaab yi fi say kolosaar yi tubaab yoo xam yoruñu dara waaw waaye da ngay gis rek ni muy bàyyee xel mbokkam moom yi. bi ñuy yoonal Sëñ Muusaa di ko yoonal nga xam ne Sëñ Muusaa génn na àdduna alal jëm fi bàyyi ñu di ko yoonal ci ak njabootam Taïf ci Sëñ Mbàkke Madina la féete. waaye Sëñ Ahmad Tindo di moo ko wax ne ko Sëñ Cheikh de xam naa ak bëggam ci dëkk ba waaye doonul koy wax dara. Sëñ Mbàkke Madina jël kayit wi ñu ko jaayee woon Taïf ci biir miraas
jox ko sëñ Cheikh addiya nun suñ kër yu bari fi mu doon nii miraas a ko tas suñu kër miraas a ko tas 25 mètres la ñuy xëccoo ba kenn ku ne dem tribunal wala kenn ku ne góoxi leb loo xam ne ki ko yoroon doyu ko mbooloo séq ko kenn ku ne bëgg ca am lu doy boroomi xel séq ko diine néewu fa ngor néewu fa kër yu mag yu bare bari boo ca demee gone yaa ngay ñoromtu ndax mag moom la ñuy wax ko mag a cay teg loxoom du ca dolli néeg du fay courant njël amu fa gone yi comaytu anam ñoom nekkuñu woon foofu faaw ñu jéem a xam ñoom niñ doon dunde pour jéem ko mën a roy ci ñoom waaye buñ ne dañoo baax rek ñu ni dañoo baax gone yi duñ xam baax gi anamu lii xew léegi moo xewuloon wutum alal naka jëkk mosu fee jóg bëgg alal ci xol naka jëkk mosu fee jóg waaye ñu àndoon nañ ca ngor moo taxoon ñu mën a ànd te loolu bokkoon na ci seenu doxalin ginnaaw boo xamante ne ni sëñ Cheikh wan na ko gannaaw mu nekk ci bopp njaboot gi bokk na ci ay réalisation yi mu njëkk a def rek mooy jullikaay Sëñ Tuubaa boobu yi muy jàkkay Daaru Xuddoos jooji la daal di song te jàkka ji fa la Sëñ Tuubaa waajee koor 1312 ci jàkka ji la Sëñ Tuubaa dugge xalwa fukki fan yu mujj ya fa la Sëñ Tuubaa gisee yonent bi ci bëtam jàkka jooju la ko jëkk gisee bëtam waaye bay na xijaabin raqiq la wax rideau bu transparent moo dox seen diggante yonent mi ngi gis Sëñ Tuubaa koy gis waaye nee na mun ma ko jox loxo ndax rideau bi dox suñu diggante tey nee na booba itam yonent bi ahlu badrin la àndale ñëw ci jàkka ji loolu doo ko déggaat fu bari foofu la sëñ bi waaje ba mu fa génnee juróomi fan la defaat ci dëkk bi dem Mbàkke Bari ci Jolof jóge fa door a dem ci géej bi mu dikkee jàkka jooj yi la daal di taxaw def ci yitteem ci màndargaal barab bi jëmmal ko ndax loolu moom mooy njëlbeenu liggéeyam te fekk jàkka ja am na ay tiwil yuñ fa suuloon ngir xàmmee ko barab bi lu tabax ba pare jàkka ja ëmbali lu yéeme yoo xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel parce que jamono fi mu toll nii moo toll foo xamante ni nit ñi maanaam farfarloo da leen a neex soo waxee dara dañuy jàpp ni la nga fa féetee tax wala lim nekk ci seen côté tax moo tax nga di ko wax waaye jàkka la joo xamante ni amul jàkka ju mu yemal wàcc waaye ci biir dëkk sëñ Daaru Touré mii ñëw na wax sëñ Mbàkke Madina ni ko jàkka ji sonn nga ci ba pare waaye mag ñi nanguwuñ cee julli ci taatu garab yi rek la ñuy jullee di ci may mu ni ko foo xam ne ku fa jullee dem àjjana du jërta bañ a jullee daaru moom it waxaat na ko ni ko jàkka ji dama dégg lu ci mag ñi wax mu ni ko lu mu doon mu ni ko dañ ne bis bi sët Sëñ Tuubaa dana fi ñëw benn yoon sëñ Mbàkke Madina ko ëpp na ko kat waaye wax ko ñaata yoon waaye loolu li nga ci xamee rek mooy dëgg gu ñuy buux buuxloo moom amul fenn dëgg gu ñuy buux buuxloo ko xaj-xajloo ko raj-rajloo moom amul fenn foo ko gis raj-rajloo ko buuxante booy ba nga ne ni tekk te tey te xam ne aw fenn nga ci biir wu ñuy nëbb te boo bëggee xam rek xool ko ci jàkk yëpp am nay rajo bunt yëpp dañuy ŋàlli dañuy nodd bay bëgg a dee waaye sàppi su jëkk sa du fees marché moom bis bi set boo xante lay doon mbagg ak mbagg kenn ku ci ne da ngay defe ni boo naajee yow sax li nga doon doo ko am waaye ay barab yu lëmul biir kër googe itam fa la ne moo fa yeesalaat lu baree bari yeesalaat itam ci yéen Jolof mu doon foo xam ne Sëñ Tuubaa def na fa juróomi at mu yeesalaat kër ga yeesalaat jàkka yi Sëñ Tuubaa ja fa nekk yeesalaat pour ba fa newoon ba tey mu doonub dëkk yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xamante ne nii doon na ko bàyyi xel waaye taxaw njaboot gi itam ci melokaan woo xamante ne nii njaboot gépp seen xol sedd na ci loolu ay taxawaay la yoo xamante ne nii mat naa bàyyi xel bu ko defee nu bàyyi kàddu gi ak bokk yi ci des xam naa jël naa ci waxtu wi lu bari ndax waxoon naa leen nag na ngeen ma teelu ko bas ndax bu ma xasee départ ci sëñ moom dama am arrêt wasalaamaaleykum wa rahmatullah aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taay yi ñoo leen di nuyu ñoo leen di ziara bu baax ñoo leen di ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu nekk di bisu fàttaliku Sëriñ Mbàkke Madina xam naa waxtaan bi
day mel ni li sëñ Ahmadou jàllale xëy na du neex a jàllale leneen waaye xam naa ni mu ko waxee waaju baax waaju baax ku mel ni sëñ Mbàkke Madina yàlla da ko jagleel ci makaarimal axlaax lii sëñ Ahmadou du doon wax mas naa wax ni beneen fànn boo jëloon man nga caa wax lu mel lii mu wax waaye loolu nag dafa mel ni dafa bàyyi xel ñaari mbir sëñ Ahmadou dafa wax ni dañu koo tànnal askan wu baax waaye mbokk yi tànn askan wu baax ab fondation la waaye la cay teg nag ba mu jóg borom moo koy def kon tànnal nañ ko mbokk yu baax waaye loolee ko maamam ji waxoon di sëñ Daam Abdourahmane ni ko say mbokk bu amoon am saarit man la moom kon nag suurale woon na lool ba lenn luy xajamal ak mbokkam di jaare ci moom maam du jaare ci moom lenn luy xajamal askan yu mbokk du jaare ci moom ba ci toppit loolu suñu borom di wax ni minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullahi ba ila axiri aaya wax ni am na ci jaam yi ñoo xam ne bii dañoo lan dëgg seen borom matal nañ ko kon suñu Mbàkke Madina dafa xamoon li ko tax suñu borom andi ko ci kaw suuf muy jaamu ko mu ne ci te bañ ko bokkaaleeg dara ñun nag fan bi ñu waxoon wax muy lenn ci ay jikkoom dafa mel ni jikko yooyu li ci ëpp sëñ Ahmadou tudd na ko waaye mbokk yi jikko yooyu am na ci ñaar yoo xam ne benn bi jamono bi ñu toll jamono yi téewoon na ko lool muy jàmm sëñ Mbàkke Madina nag lépp luy tax jàmm am lu mu koy xañ lu dul islaam mën na koo bàyyi ngir jàmm am ndax mbokk yi jàmm la koy maye dafa bari lool ndax nit ki mënta sàkku jàmm wala muy kuy def jàmm ca xamul kon bokk na ci la ci jiitu mooy xam-xam kon li mu sonne woon ci xam-xam dara taxut lu dul gën a bëgg jàmm waaye li Sëñ Ahmadu doon wax ci mën a dimbale mbokk yi bokk na ci li maye jàmm mooy ngay dimbale ñi nga tane waaye mbokk yi saa boo amee lu dul jeex dend ak koog su añee du reer soo bëggee wut jàmm seen diggante it mën na bañ sotti waaye bokkoon na ci liy mën a andi jàmm muy bari yërmande kum gis ku nekk ëmbal na la yërmande ju toll jim ëmbal boppam ak njabootam waaye bokk na ci liy indi jàmm muy ak tab li nga am nga bokk ko ñëpp ca lañ am nga bàyyee leen ko waaye bokk na ci liy indi jàmm mooy at-tasaamuh maanaam am tolérance bari looyu muñ li ñaan di jéggale ak a jëlale kon yii yëpp Sëñ Mbàkke da koo defoon nga xam ne kon dama naan tey bu ñëpp royoon ci moom kon wenn askan wu ñuy dégg lu ñaaw wala naka su dul noonu du am waaye kon jamono jii ci jàmm lay nekk waaye mbokk yi xam ne fii jamono toll ci ñàkk jàmm dara warulu ko lu dul ñàkk roy gaa yi baaxee ku mel ni moom nag dafa déggoon njàngaleem yenn ci ay wajuram dafa benn wajuram bu doon wax naan lu waay yëkkati ca jàmm amul nee na da nga ko tegaat ba keroog jàmm am nga dal ko yëkkatiwaat nee na loo yëkkati ci jàmm amul nee na da nga ko teg ba jàmm am nga dal ko yëkkatiwaat xam nga wolof nag day wax naan fu jàmm yenn wala mu fanaan fa nee na ma nga fa nekk mu xam lu mu waxu waaye déedéet wajuram boobu dafa wax ni fu ngeen gis jàmm ne fa te faa jóge dañ fay def santaane suñu borom ca fay bàyyi ay tereem nee na fépp fu jàmm nekk ca te faa jóge dañ faa sax di defal ndigal suñu borom yi di moytu ay tereem waaye wajuram boobee nee na fépp fu ñuy mayee suñu borom duñ fa tënku ci ay ndigalam nee na ba fa jàmm njëkkee du fa mujj kon moom dénkaanu wajuram boobu déggoon na ko lool ba tax lépp luy maye jàmm ca du ko xañ diineem Sëñ Mbàkke noppi na ci
joxe loola ngir jàmmam. xam ngeen ni mbokk yi bëgg jàmm mi ngi yem ci nga am ay tool ak jur ñëw róor ko ña nekkoon ca tool yi jàpp jur ga di laaj ñu fay leen borom jur ga rocc ku ñëw ci yow mi yàqaloon tool yi yow mi borom tool yi di la kalaame nga laaj leen ñaata la ñuy fayu ñu ne ko nangam mu génn ci jibaam loolee ñuy fayu jox borom jur ga ñu dem fay donk ya mbokk yi bu doon jamono jii borom tool yi mi nga xam ne dañoo warul ay toolam kii warul ay toolam bu dikkee di ko ñaan njëkk mën na ko bañ a njëkk may njëkk waxuma nag di ko jox alal mooy dem di fay mbokk yi loolu kon bëgg jàmm moo ko waral waajur woowu dafa bëggoon ci dénkaane mooy wax ni bari pexe jub te jubal moo ko gën moom nag dénkaan yooyu ko waajur woowu doon dénk déggoon na ko lool ndax de waajur woowu da doon wax xam nga waajur woowu dénkaan yooyu mbokk yi jamono yii ñu toll da koo soxla lool ndax bu fekkoon ne ñu ngi ci suñ tànk kon lii ñuy gis ci ay fitna mën naa bañ a am lii ñuy gis ci ay juyoo mën naa bañ a am waaye saa bu ñu teggee suñu tànk ci dénkaan yi mag ñi ak seenum jàngale li ñuy gis rek loolu mooy am ndax mbokk yi fitna du ko fay fitna bu xasee jóg aw ay du ko fay aw ay bu xasee jóg jàmm dong moo ko mën a saafara moom nag loolu da ko xamoon ba daan ci dox guddeeg bëccëg lépp luy tax yoon wi am jàmm lépp luy tax këram di am jàmm mu ne ca loolu kon moo tax mu da wax naan ndool lii mu yor di nuru as ndoole nee du ci fayu du ci tooñ ca du ci fayu li mu yor nuru as ndoole du ci tooñ kenn ca it ku ko tooñ mu jégal la ci ca it waajuram woowee daa bëggoon ci ay dénkaaneem nee na ku bëgg a mucc da ngay bañ a tooñ ca ku la tooñ nga jégal ko tey ñaan jàmm nee na ku bëgg a mucc da ngay bañ a tooñ ca ku la tooñ nga jégal ko tey ñaan jàmm kon mbokk yooyu ay jikko la ni sëñ amadoon lim waaye dama ne jikkob jàmm bokk na fi ni biñ ko war a gën a royee ndax jamono soxla na seere yi nag nga xam ne ci la ñuy jeexalee mbokk yi ñi ko doon seere laata ñu koy seere lii melokaan yi sëñ Ahmadou Ndiaye doon wax ak jikko yii ak taxawaay bi daa am ba noppi waaye jékki-jékki ji rek seere ko ngir bëgg lu ko neex wala xëy na de maanaam day seen mbokk déedéet wa ma sahidna ila bi ma alim naa ca lañ ko teg li ñuy seere dañ koo xam ndax bu fekkee ko mel ni Cheikh Amadou Fadal xam ngeen ni du waxee ba kanam ca moom bokk na ci ñi ko njëkk a seere ni sëriñ mii cërub doomi Sëriñ Tuubaa la yor ab sët la waaye cërub doomi Sëriñ Tuubaa la yor waneen wajur ma bokk ña ko seere ni Cheikh Amadou Basir dafa wax ne sëriñ mii suñ dooma waaye gënuñ ko am na sax ñuy wax ne danaan moonu gën waaye gënuñ ko doy na sëkk bu dee nag Cheikh Abdoul Ahad nag moom da koo gën a fésal moom ndax lii Cheikh Amadou Fadal wax Cheikh Abdoul Ahad moo gën a fésal ndax ginnaaw ne jëm ci doomi Sëriñ Tuubaa la yor li Sëriñ Ahmadou Laay wax sàng saa buy séddale dara ca listu bañ tudd doomi Sëriñ Tuubaa yi ca lay bokk waaye ni ñu ko waxee xam ne jàkkee Daaru Xudoos jiit nga xam ne mooy liggéey bi mu njëkk a taxawu kere bi ñu koy taxawu bi Sëriñ Abdoul Ahad dikkee sëñ bi sëñ Mbàkke Madina da koo wax si daal ni ko léegi doxal wax fan la ñuy tàmbalee si la da koo xëcc ni ko sëriñ doxal xam nga fi mbir mi nekk ba mu doxee ay jéego ba mu ne nañ gas li Sëriñ Ahmadu wax bañ gasee ca lañ ko fekk Cheikh Abdou Khadre nag yaakaar naa lii mu waxaat sànq ni si bilaat moo ko waxoon ne sëriñ del toog ñu lay fekk sa ndax yoon wi kenn magu la kenn rawu la waaye kere bi mu fi jógee di ko sëñ Abdou Khadre taxawoo ba seere ko ba noppi wax nañ ne dafa wax ni moom sëñ Mbàkke bi mu ko taxawoo biñ ko dugal ci bàmmeel nee na maamam moo ko nangu ba mu fa jógee ci la waxoon nag ni ku amati ab néew bëgg ñu juleel la ko déggoon di fi ndax ka fa nekkoon di sëriñ jóge na fa yenn gaa yi baax yëpp it noonu lañ ko seere waaye seere yooyu mbokk yi ñu xam ni nag xawadee ci ak jaamu yàlla xawadee ci nangoo topp sunna xawadoo ci nangoo doon ab taalibe waaye mën a dimbalee waaye mën a muñ mën a jéggale moo ko may
ndax seen xarit daa waxoon ni fadaahatan waraahatan lan yusira nee na loxoy kese nee na du jeexital dara nee na ku bëgg am dara da ngay def dara moom nag kon tur wi mu am ak daraja yi mu am lenn képp ku ko may nag ca loolu ba léegi mbokk yi moo fi may dara muy dara sa bakkan ci jaamu yàlla képp moo ko maanaam moo fi may dara waaye amul leneen lu fi may dara kon noo ngi taxawlu foofu di jégalu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah aousu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te leen di ziyaara te kàddu gi bàyyi ko fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Madina di ziyaare bu baax Serigne Cheikh Mbacke Madina ak mbooleen njabootu Serigne Touba gi yëpp di sof nag suñuy kàddu rek fi mbokk yi ñu jiite bàyyee muy jéem a taxliix ci kàddu yi nga xam ne moo fi jaar ci diggante boo xam ne sax lu ñuy taxliix amu ci ndax daa leer nañ ñi man nag damay ragal di jéem a leeral ba far lëndëmal diggante Serigne Ahmadou Ndiaye Nguéral ak Serigne Cheikh Fall Taïf li ñuy wax matale na waaye nag ci déggin wi dañoo wax li ma war a taxliix ñoom liñ doon waxtaan Serigne Mbacke Madina boo ko dégloo lépp jikko rek ko lal jikko ndax sunu borom kat bu la nammee yan ab liggéey nar laa doxloo mission daf lay tànn tàmbalee ci say maam say waajur ba ci yow ba boo agsee kenn du mën a xebet ci yow dara te ku déglu sëñ Ahmadou xam na ne sëñ Mbacke Madina noonu la ko suñu borom defal yonent bi sans loolu ko yàlla defal waaye sëñ Touba itam noonu la ko suñu borom defoon ba ci jëmm ji ñuy waxtaane yàlla daf koo tànnal ay maamam ak i waajuram waaye moom itamit bi mu ñëwee nag doy loowut maam yu baax rek ak i waajur yu baax bañ ko ci yaree nag teg ko ñu ko war a teg nag dafa jëf moom itam lu ko ñëpp di nawee lépp nag tegu ci kaw jikko jikko nag Serigne Mbacke Mohamed daana wax ne jëf joo dégg bañ di ko naw nee na jikkoo ko lal nee na bu dee jëf ju baax jikko ju baax la bu dee safaanu jëf ju baax itam jëneen jikko jëla waaye nag daal ne nag di ñu war a roy nag te ñu war koo naw mooy jëf ju baax kon Serigne Mbacke mii ay jikkoom moo rafetoon te bàyyi góor a seen ca gén gi new sëñ Manu Sala moritu moo ma wax ne ma am na bis sëñ Manu Safa woo leen ba ñëw mu ne leen lii ma leen di wax day sëñ Touba ma ko waxoon maag Serigne Faddilu bañ koy moritu te ceyeen Jolof sëñ Moussa ne leen nag yéen a may lëggeel yàlla bëgg leen koo jàngalaat nee na sëñ Touba ne leen defar nit ak nit ku defaru weesu jikko yu defaru nee na leen nag daal leen di bindal baatu xolu ko muy ñetti xaraf nee na Cheikhul Khadim ne leen nit su bëggee raw ci àddina rawaale léppam day fexe ba ñetti araf yi baat bi dajale baat bu ci nekk lam làmboo nekk ci nit ki Cheikhul Khadim jël baaraam bu tedd ka teg ko ca xaalonku ga daal ne xel mu rafet sa jikko balaa defaru sam xel day rafet teg ko laam nga daal ne liggéey bu rafet sa jikko balaa rafet sa liggéey day rafet ñëw ca xaaf gu mujj ga ne xol bu rafet daal ne nit day bu mu xelam rafetee ab liggéeyam rafet ab xolam rafet dana rawaale la mu yor te jikkoom rafet na sëñ Mbacke Madina mii nag liñ ci wax lépp loolu la lam xel mee rafet liggéey ba rafet xol ba rafet moo tax mu rawaale bañ di ko mën a nett li di ko waxtaane waaye doyoon na ci itam bàyyi góor seen ba tey mu wax ne Cheikh Moustapha daa leen wax na leen tarbiya nit muy defar jikkoom jooju mu tegal leen ci ñett te nam ma ko nettalee na la ma ko bàyyi góor a noonu la ma ko sëñ Madou Fall Bambara moom itam nettalee ca Touba Sam 92 te leena Cheikh Ibra Fall moo ko tarbiya moo ko wax bis ñoom ñaar ñëpp ñu bokk nuñ ko nettalee Cheikh Ibra ak sëñ Madou Sow xam ne kon sëñ Touba kon waxul woon ak doom ya rek ni ko sëñ Ahmadou waxee bàyyi taalibe yi nee na dane leen nit buñ koy defar dañ koo dugal ci làmbi yàlla ci lañ ko tàbbal nee na Cheikh Moussa ne leen ko nag làmbi yàlla nee na làmbi yàlla day ñaar yi rek moo koy ub ab yar moo koy tëgg ay teeg yi na koy ub li tax sëñ Mbacke Madina ub làmbi yàlla ji nag mu bokkoon dafa amoon ab yar ak i teeg yi ku dégg ni sëñ Axma wax ndax noonu lañ ko jaarale fa lañ ko yare moo tax Cheikh Moussa way juróoma ne woon làmbi yàlla ab yar a koy tëgg ay teeg yi na koy ub kon soo bëggee tëgg làmb ji fokk da ngay amub yar soo bëggee doon mbër ma ñëppi nawit da ngay ami teggin mu tegal ko ca ne ko nag ba nga jógee ci làmbi yàlla ja nag dangaa dem nag gasi teenub yàlla nag
sëñ Moussa Karim nee na ak taalibe koy bënn waaye ak mbaax a koy root sëñ Mbàkke Madina nag ku amoon ak taalibe la waaye ak mbaaxam itam foo ko romb ni ko suñu Cheikh Fall nettalee raw na ko kon mu itam bënnoon na teenub yàlla ndax amoon na ak taalibe ba mat sëkk waaye amoon na ak mbaax ba mat sëkk moo tax Cheikh Moustapha ne teenub yàlla ak mbaax a koy ak taalibe koy bënn waaye ak mbaax a koy root Cheikh Moustapha teg ca ne itam bi nga tëggee làmbi yàlla ji ba bënn teenub yàlla bi kon da ngaa jënd njaayum yàlla mu mattel ñetteele ko njaayum yàlla mu ne njaayum yàlla itam ñaar yi rek mooy tax nga jot nee na murit a koy jënd waaye saadix koy denc sëñ Mbàkke Madina ci waxtaan wi ku ne xam na ne murit saadix la woon ndax diggam ak Serigne Cheikh liñ ci nettali ci koo bokkal ak diggam ak ñeneen ñëpp te doo gis mu damoo ko fenn mbaa mu wanewu ca loolee doon murit saadix mënu koo weesu tomb bu mujj bi loolu lañ doon jàngat ci li sëriñ si doon wax kon bi ci des mooy bennoo bii nga xam ne sëriñ Mbàkke Madina wax ne daana wax ne képp kuy wax luy tàggalee njaboot gi wala kër gi doo ma gis ëllëg te doo gis sëriñ Cheikh kon tàggalee njaboot gi ñoom bañoon nañu waaye daa fekkoon seen waajur sëñ Moussa Karim waxoon ko ca Taïf Mbàkke gée ñu dëkk bàyyi góor a seen nee na ma bañ ko goroyee ñoom donga yi ba mu leen di yeew yi dénkaan ba mu leen dénkoon moom sëñ Moussa jamono ngi ñëw ci kanam wërsëg dana ëppaate waaye suñu ko boolee su boobaa nag du feeñ xanaa kon loolu mooy daayira ba tey jaamu yàlla ak liggéey boole suñuy doole bokk suñuy wërsëg sëñ Mbour ne leen jamono ñu koy wërsëg dana ëppaate waaye suñu boolee su boobaa du feeñ boolee wërsëg yee tax tey xamuñu fii ku am ak ku amul Cheikh Moussa teg ci nag ne ku bëgg a xam sax defar ci yàlla suñu borom nu mu toll nee na jutta ñaan lu juttal listixaar sëñ Mbour nee na xoolal ni ngay defaree ci bindeefam yi ci nitam ñii yàlla nitam ñi képp la sëñ Moussa nee na kemtalaayu ni ngay defaree ci nit noonu la sax defal toll ci sa borom waaye teg na ci ne boo bëggee xam sax yàqu yi nu mu toll wala yaasu billahi nee na xool ni nga yàq ci nitam ñii kemtalaayu ni ngay yàq ci bindeefam yi sëñ Moussa nee na sax yàqu noonu la toll ci yàlla borom yàlla sa borom kon nañu yàlla xiir ci defar te ñu moytu ak yàqu kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax sëñ Modou teg ci nag ne yéen sama ñooñ kon ñun ñi ñooñam nañ déglu lam daana li dénkaan ba mu ne leen su mbir tàmbalee di yàqu na ngeen féetewoo yéen di defar su ngeen defaree defar ba mbir ma yàqu doo nga sës Cheikh Moussa ne na ngeen daw bu lenn yàqoo seen loxo bu tam mbir bu mu yàqu bu mu leen fa fekk yéen kon yàlla ñu yàlla xiir ci defar beneen bi ci des kon ci bennoo boobu ñu doon wax bennoo bi sunu borom moo nu ko digal muy digalul yàlla lu leer wa'tasimu bi hablillahi jami'an kon digalul suñu borom la wala tafarraqu buñ tàggalikoo nañ bennoo yéen saa sallam ne lan tadxulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabu mu ne du ngeen dugg àjjana mukk lu dul da ngeen a gëm waaye du ngeen gëm mukk lu da ngeen a bëggante nag mënut a am te bennoo amul Cheikhul Khadim mi doon ki wax loolu ñaan boroomam ci xasida yi ne ko yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga defal ma ci araf bu ne ci sama xasida yi mbooloo moo nga xam ne dañuy àndandoo di liggéey bennoo te nga ñoŋal leen ndeke ku bëgg a bokk ci mbooloo mu ñoŋ kon da ngay nangoo liggéey sëñ Tuubaa te nangoo bennoo Serigne Cheikh nag seen sët bi fi andi daayira ba ñëpp di ci jariñu ginnaaw bennoo ci leen jëm dañ ciy tënk ay kàddu yu ndaw rek joxe ndax waxtu bi xocc na Serigne Cheikh moom daa waxoon ne mbooloo mu bëgg a àgg fa nu jëm luñ songati daan ko daa waxoon critères yay daje bennoo doogu am daa waxoon critères yay dajaloo bennoo doogu am waaye waxoon na ne itam bu bennoo amee nag bu ngeen fa jógee lu ngeen songati daan koy wax na critères yay tax na mu war a mel moo tax Serigne Cheikh noonu am mbooloo suñu bëgg a bennoo ba ca njëkk nee nañu bokk benn jubluwaay waaye Serigne Cheikh nee na ne dañoo bëgg a bennoo ba noppi kee jëm fee kee jëm fale Serigne Cheikh nee na mbooloo ma bennoo du ko am moo tax mu ne fokk da ngeen di bokk benn jubluwaay ñaareelu point ba mu ne bokk benn gëm-gëm ba ngeen bokkee jubluwaay da ngeen di bokk lu ngeen gëm ñetteel ba nee na bokk benn pas-pas ñeenteel ba nee na am lu leen boole premier point boobu ci la Serigne Cheikh regroupé ñeenti sous point ngir bennoo am ci premier point boobu nee na ñu bokk benn jubluwaay bokk benn gëm-gëm bokk benn pas-pas amit lu ñu boole ñaareelu point bi mu ne benn mun tam te bëggante amul mu ne bëggante nag bu doon ak garab la nee na am na ñaari koy suuxat ba garab gi mën a dund ba ca njëkk nee na mooy kenn bañ a ëmbal sa morom mi nga bokkal li ngeen bëggante bëgg a bennoo sa xol nga bañ ko ci ëmbal lenn lu ñuul ak mbañeel nee na boobu itam mooy bi ci njëkk nee na nga bañ koo ëmbal ci sa xol ak mbañeel nee na ba ci des itam
la nga yéene sa bopp ci lu baax nga yéene ko nee na loolu su amee rek mbooloo ma danañ bëggante waaye na nee na bokk ci mbooloo ba noppi la nga yéene sa bopp ci lu baax yéene woo ko mbooloo ma te bëgg a bennoog ñoom Serigne Cheikh nee na bennoo mun tam ñetteel ba Serigne Cheikh tudd na ko léegi tasaamu muy jéggalante Serigne Cheikh nee na nañuy mën a tolérante ndax Serigne Cheikh nee na njuumte yi dana di am ci biir mbooloo waaye Serigne Cheikh nag nee na bu njuumte yi amee nee na njéggal gaaw am ndax nit daa matul waaye Serigne Cheikh nee na mbooloo moo nga xam ne kenn ku nekk yàkkamti nga sa morom juum ba nga dem ci biir mbooloo ma feeñal ko fa te bëgg ne dañoo bëgg a bennoo Serigne Cheikh nee na loola bennoo du fa mën a am ba ca des nee na ñuy war maalante ndax nee na mbooloo mi kenn ku ci nekk da cee nekk boroomu cër gi ci keneen a ngi ci kenn ku ci nekk nañ ko jox cër ba ko yàlla jox te muy ñëw ci mbooloo mi nee na bu loolu amee rek waaye nag nee na itam mag ñi nañu yërëm ndaw ñi gone yi itam war maal mag ñi waaye Serigne Cheikh nee na doon mag ba noppi doo bëggal ndaw li yërmande ba mu xam ne bëggaloo ko te nga bëgg a bennoog moom it ba tey nee na du sotti kon nee na loolu la woon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax bu yooyu dajaloo nag ba bennoo am nag lay tax nag nee na lu ñu songu daan ko ba ca jëkkoon nee na jubluwaay day leer ay nit buñ bëggee jëm ci barab nee na da nga leen di leeral fa nga bëgg a jëm fu mu waaye sëñ Cheikh nee na képp koo ne kaa ñu ànd def lu baax mu ne la bisimilah waaye nag lu baax lan ak nan lañ koy defee ba àgg ci loolu it mën naa bàyyi xel bu baax a baax ba ca desoon itam waxoon na ne fekkee da ngeen a bëgg itam lu ngeen songu daan ko ba jubluwaay ba leeree da ngeen koy organiser ne lii ñu bëgg a def nii lañ ko bëgg a defee at mii lii la ci bëgg at mee laa ba ñu exemple sax ne woon jamono nga ñëw ci kanam ne woon na daayira yu bari la leen di paralyser nee na dañuy war a defar lu mel ne daara wala hôpital wala lu mbooloo ma moom waaye sëñ Cheikh ne ne au lieu kon ñu teg ko li ñu war a def léegi ak ñaari at ak ñetti at ci kanam duñ def noonu dañuy réunion wax ju rëy bañ jàpp ne daa war a sotti nee na ñu dajaloo ñu ne waa sëñ Fallou Ndiaye lañ la yónni woon fuñ ci toll sëñ Fallou ne man kat ba ma demee nee nañ ma danañ la may mbooloo ma ne accam sëñ Cheikh nee na ku ne tàmbalee jaar fenn naan kon dik képp te nee na bu ñu waxoon nit ñi lu leer ci début ba ne at mii di jëm kat ab pàkk képp lañ soxla 12 mois yëpp ci pàkk la ñu dox deuxième année mool yi sotti troisième année ñu yëkkati ko ba mu raase ñu def ko noona cinquième année bëgg nañ nangami doo nga jàng ca su boobaa la ñuy def dana sotti te duñ ca sonn kon dañuy tënk foofu kàddu yi ndax ni ma ko waxee woon léegi rek ginnaaw waajur yi te dañuy bañ a jaxase kon yàlla nañu yàlla dimbali ñun ñëpp fayal nu Serigne Mbacké Madina ak jullit yëpp waaye yàggal fi taawam bi ak rakkam yi ak taalibe yi yàggal fi Serigne Mouhamadoul Mountakha ci barkeb Cheikhul Khadim wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh nañu roy jàmm ci Serigne Mbacké Madina waaye nañu roy Serigne Mbacké Madina ci ak ragal yàlla Serigne Cheikh Fall Taye wax na ko Serigne Assane ma Roqeya dafa ñëw ci Serigne Mbacké Madina seet ko gis ko tuutaay bi mu di yéemu lool mu dem ci Serigne Cheikh ah sëñ Mbacké Madina day war ngaa wut ay docteur yi ko xool ndax tuuti na lool Serigne Cheikh ne ko baadu da ngaa def ne dafa tawat mun ko ah la ma ko njorte mun ko dara jotu ko ni mu mel ak ragal yàlla rek ko tax a mel ak ragal yàlla rek moo tax mu mel noonu ni mu mel waaye dara jotu ko ragal yàlla googu nag xaq tuqaati yi sëñ Mbacké Madina foofu la nekkoon fa taqulaa mastata'tum yomb na waaye sëñ Mbacké Madina daa bokkoon ci ñi nga xam ne suñu borom dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun kon yal na yàlla fayal na ko jëmm la joo xamante nii Serigne Cheikh Fall wax na ko mboolem nit yàlla yi seere nañ ci moom ñi mu bokkal sëriñ bi ñi mu bokkal lislaam Thierno Mountakha Tall am na bis Serigne Mbacké Madina ñëw këram ñu ñëw ne ko Serigne Mbacké Madina agsi na mu ni nañ ko dalal ci saal bi ma ñëw daal di dem ca biir waajtaayam waaj jàpp ba sell sol ay yéreem laal gëtt gu neex ñëw nuyu sëriñ bi ne ko ah maa ngi jéggulu jataay bu yàgg bi dañ maa xamal ne agsi nga ci kër gi ma xam ne alxuraan moo ñëw ci kër gi te alxuraan képp ku jëm ci moom war ngaa waaj doog a agsi ci moom moo tax ma doon waaj moo waral jataay bi yàgg kon la sëñ Modou Absa Fall waxoon ni sëñ Mbacké Madina xaajub suuf la sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké xaajub kaw la boo leen boolee muy alxuraan kon ñoom seen dund gépp alxuraan la kon yal na yàlla fayal la ko kon nag liñ mën a roy ci moom bari na alhamdulilah rabbil alamin day mel ni référence dafa ñàkk waaye ñàkkul de yaakaar naa ku delluwaat ci dundu Serigne Mbacké Madina 1913 ba 1985 lim fi dund doy na sëkk référence waaye ku xool ci njabootam gii Serigne Cheikh Mbacké Madina mi ak ay rakkam xam ni référence ñàkku fi nit ñi nag ñoo yittewutul référence ñoo wutatul ay modèle wala ñu wute ko feneen waaye am nañ ay modèle am nañ ay référence kon Serigne Cheikh Fall Taye jikko yim tënkaat ci Serigne Mbacké Madina doy na sëkk waaye Serigne Cheikh Diop Taïf ñëw résumé waat
li Serigne Ahmadou wax ak Serigne Cheikh waaye dolliwaat ci nag beneen point bu am solo muy wàllu ittihaad muy wàllu bennoo te ku ne xam ne ni bennoo lu mas a yiteel lislaam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran wàcc na ci moom ba tey ay aay yu bëree bëri di soññee ci benn jullit ñi bari na loo xamante ni bu nuroo échec ci xasawaat yi muy xare yi ñàkk topp ndigal ak ñàkk bennoo rek ko waral bennoo googu Cheikhul Khadim bi mu ñëwee da koo ñaan boromam ya rabbi ij'al muridina ma fis dekal wasam la sañ ma aj ma yow sunu borom na nga def murid yëpp ñu nekk benn Sëñ Tuubaa lépp luy tax murid nekk benn ñaan na ko boromam waaye ñaan googee nangu na Cheikh Mouhamadou Moustapha nag jëmmal ko daana dajale njaboot gi ne leen li ngeen bëgg lépp adduna ak àllaaxira mi ngi sama loxo ma téye waaye du ma leen ko jox ndare da ngeen a doon benn bu ngeen nekkul benn ca la leen benn la ca laay nekk ba ngeen doon nekk benn ma doog a yëkkati loola teg ko seen loxo kon mbokk yi liñ bëgg muy mucc tey mucc ëllëg liñ bëgg mooy ragal safara bëgg àjjana bëgg teraange adduna àllaaxira lépp mën nañ koo am ci kaw buñ benn la suñ bopp benn la suñuy xool benn la suñuy jëm benn googu Cheikh Mouhamadou Moustapha da doon jëfam kilifa gu baax nettali ne ma am na ñaar ñoo xam ne mas nañoo werante ba nar a xeex ci donga yi Cheikh Mouhamadou Moustapha woolu leen ba ñëw bañ ñëwee mu leen dama leen a bëgg a xamal ni kat sama mbir tey yoonu xuloo muy yoonu biijoo muy yoonu xuloo ak yoonu xeex yoonu sawara la te man Mouhamadou Moustapha du ma ànd kuy dem sawara bu ngeen ko mënta bàyyi awal leen ma kër gi waaw ndax yoonu xuloo ak yoonu xeex nee na yoonu sawara la te man Mouhamadou Moustapha du ma ànd ak kuy dem sawara kon képp ku ne ci ëttam xuloo xeex werante taqalu ko loolu mu wurta doon sa xalaat bu nekkee sa xalaat rek bokkutoo ci ñabootam bokkutoo ci ñooñam ndax la ñuy ragal di ko tiit bis penc ba lépp Serigne Touba defal na ko ci lu kawe njortam kilifa gu baax soxna su baax nettali na ni jub na Cheikh Mouhamadou Moustapha ci njaareem am kuy jàmbat bis penc tiitaane ga tàngoor wa méttit wa naqar ya tiis ya ak la fa xew lépp waaye ba mu agsee di ko mel ni ku koy dëgtal Cheikh Moustapha fekk Cheikh Moustapha dafa sóonu waaye dafa ni ñokketoor ne ko diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko li ngay tiit ak li ngay ragal dara mëtu cee ragal dara mëtu cee tiit xam nga lu ci jara ragal ak lu ci jara tiit mu ne ko déedéet mu ne ko ñàkk a topp ci sunu gannaaw ñàkk a topp ci sunu gannaaw ndax xanaa xamoo ni foofa bu ñu fa àggee ëllëg danaa mel ci kanam njabootu Sëñ Touba maa ngi yéen danañ mel ci biir kër Sëñ Touba ne wëtteen bu fott ci biirub xaaxaam ni ñuy fese wëtteen bu foccee ci biirub xaaxaam na muy fese ak na muy leere danaa ko mel man Mouhamadou Moustapha maak sama njaboot ci ëttub Serigne Touba kon ñàkk topp sama gannaaw rek a jërëti kon nag ku topp ci gannaawam di ko tuddoo da ngay xool yi nga xam ne moom la santaane woon te mooy bennoo googu Serigne Cheikh Diop Taïf tomb bi mu indi tomb bu am solo la te bennoo googu nag Serigne Mbacké Madina da koo jëmmal moom da koo jëmmal ci mboolem ak dundam ndax li ci Serigne Ahmadou wax na doy na sëkk ñu miir kër Serigne Cheikh mu mel na mu war a mel bokki taalibe yi defuñu ko ngir wujje de waaye dañoo ñëw rek ngir bëgg lu baax sàkk ko ngir def ko ci këram mu ni leen déedéet bu ma ko defee day nuru diir mbagg Serigne Cheikh wala ak bennoo mën a wayam weer feeñ am ko ni weer waa nga ne mu ni déedéet weer wi feeñ ne dee su ko waxee fii kër Serigne Cheikh lañ koy waxe kon bennoo ak joxe kilifteef ci Serigne Mbacké Madina la yam kon nag jëmm la joo xam ni jëmm ju ragal yàlla jëmm ju gore jëmm ju mën a muñ jëmm joo xam ni tey foo taxaw aw turam rek dafa am ci mu lay delloo maanaam jëmm la joo xam ni bari nañu ko warmaal sax ngir ci tur wi lañ ko warmaale ak dégg wuñ ko dégg donte biñ dajeek moom jamono sax jaxasoowuñ ak moom am na ñoo xam sax fekkewuñ jamonoom waaye turam wi rek day def ci yow ak ragal yàlla war ma jooju nag boo xoolee l'islam bépp ko jox tarixa yëpp ko jox même ñi dul ay jullit dañoo jox war ma Serigne Mbacké Madina loole nag li Serigne Cheikh wax Serigne Ahmadou wax ko tëdd di nelaw mayu ko ko woon jëf moo ko ko moyoon jaamu yàlla moo ko ko moyoon li mu yéene boppam mu yéene ko ñëpp moo ko ko moyoon waaye topp kilifaam moo ko moyoon waaye benn la ak njabootam ñu topp Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Ndefane moo ko moyoon kon nag loolu nañu ko roy nun ñi nga xam ne dañuy tuddoo Serigne Mbacké Madina ak képp kuy tuddoo Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak képp ku def taalibe te bëgg lu baax dangaa war a roy Serigne Mbacké Madina ci loolu kon nag jikkoom yi fees na dell dund ngi fees na dell te barkeel na yal na yàlla yokk ay maqaamaam yokk ay darajaam fa ñuy daanal rek la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon doy na sëkk keroog bi mu wàccee ab liggéey ñu andi ko ci jumaa ji Cheikh Abdoul Ahad dafa wax ni man day mënuma koo tiim sama digganteeg Serigne mënuma koo tiim daal di yebal Serigne Abdoul Khadir mu taxaw ba ko Serigne Abdoul Khadir taxawoo ba noppi ba mu génne la fa ni bi ne ko jëyi ci bàmmeel Serigne Touba la seen mu nangu ko
waaye bañ ñëwee la si Abdou Lahad wax dafa ne xam naa ni day adduna ji mu jóge biig ku ko fi gën fanaanu fi waaye barzaq gee mu jëm ku dul Serigne Touba defu ko fa nawle loola doy na sëkk kon yal na yàlla tas ci barkeem te yokk ay leeram te yàggal fi njabootam gi nga xam ni ñoom la ñu xoolee Serigne Mbacké Madina noo ngi sant bu baax nag Serigne Ahmadou Ndiaye Ngeraan ak Serigne Cheikh Fall Taïf Serigne Cheikh Diop ndax lii ak bennoo la saa su lu mel ni amee mboolem commission culturelle yi nga xam ne dañoo bokk ëtti Cheikh Mouhamadou Moustapha dañuy daje ñun ñëpp mel ni jàpp ne waxtaan wi benn la kon nag ñu ngi ci sant bu baax a baax di ci jaajëfal ñëpp di ñaan suñu borom bennoo gi nga xam ni Serigne bi moom la doon ñaan te doon ko jëf te doon ñu ci sa bañ agsi fii lii jëmmal na ko ndax tey amul commission culturelle wilaya wala commission culturelle islahu daarin wala geneen kër lépp benn la te nii rek moo war a am lii rek moo am fu ci ëttub Cheikh Moustapha xewlee ñu gis njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha gépp kon nag Serigne Ahmadou ñi ngi lay sant bu baax yaag bokk yi nga àndal muy Serigne Cheikh ak Serigne Cheikh Diop Taïf waaye di sant bu baax commission culturelle et communication ci njiital Serigne Fallou Ndiaye ak Serigne Dame Tall ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal ci seen yitte ak seen taxawaay waaye di sant mboolem ñi leen di jàppale ci biir fédération Islahou Darayni muy fédération bi nga xam ni moo dajal mboolem njabootu Serigne Mbacké Madina ci biir réew ak bitim réew ndax lii lépp bu ñu ko mënee jàppandal gi gannaaw yàlla ci doole fédération Islahou Darayni la bokk kon nag ñi ngi sant jëwriñ yi ko jiite muy biir dëkk bi ak bitim dëkk bi yëpp ba ci bu national bi Serigne Ndiaga Sey ñi ngi sant ñëpp di leen jéggalu di leen jox dig daje incha allahu taala édition 2024 yàlla nañ ko fekkee te tal ko kenn bañ a manqué waaye di sant presse bi nga xam ne teew nañ fi yëpp xam naa ne du ñàkk kilifa yi jàllale liste bi waaye mboolem presse bi ci biir Touba ak département Mbacké ak national ba ci région de Diourbel fu ci ne bàyyikoo nañ fa ci rajo yi ak télévision yi ak site internet yi doon couvrir événement bi en direct ñenn ñi itam war koo rediffuser ñi ngi leen di sant di leen gërëm te xam ni yéen presse bu Serigne Touba ngeen ndax presse bu Mbacké département Mbacké ak presse bu Diourbel rawatina Touba moom presse bu Serigne Touba ndax bokkuñu ak ni presse doxee ndax ñoom ñëpp ci ak taalibe bi la ñuy dox kon yal na yàlla dëgëral leen te yokku leen ba kenn ku ci ne ca service ba nga jógee suñu borom dooleel ko bu baax a baax a baax ba nga bokk ci ñi gën a jàllale message bu Serigne Touba yàlla dëgëral leen bu baax di sant seen kilifa yi nga xam ne ñoo leen fi yabal ñi ngi leen di jéggalu bu baax a baax di sant suñu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci jataay bi muy Serigne Bassirou Lo Alaram ak Serigne Youssoufa Lo Bustaan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu